deal projet ma ne ko ci bu njaab yàggee rek gawar feeñ yépp na ma ko dencoon bu njaab yàggee rek gawar feeñ barke yow mal xuloo jël basar naan leen naka talax-lax réew meeg dajji jeeg lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balla ji plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam ku corrigé yaa xam nga insisté ñu def bu lay kuur mbaa ñu ñuus la ba caaka njaay am ngeen jàmm barke yow mal xiyaam ramadan mubarak tey moom woor force la barke yow mal xiyaam attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi barke yow mal xuloo jël basar damay faral naan parfois yu mel nii bu amee ngeen xëy rek dégg ñu ne leen bàyyi far baa nga ca ŋaam ya asamaan set ñu ne leen bàyyi tayru saara nga ca ŋaam ya maanaam gone yi nga xam ne ndeysaan daaw ñu suivre politique Ousmane Sonko moo tax ñuy suivre li nga xam ne moo di politique histoire yi da leen di jaaxal ak coow li moo tax parfois day baax ma talax-laxi dajj man xëri satub Kocc bi yàgg ni përngalub saabu rek am ngeen jàmm on a touché yépp dañuy xaar rek waaw nee naa leen bu njàpp yàggee rek gawar feeñ coow bari wax bari goney 2025 yi nga xam ni yàlla def na ñoom politique Ousmane Sonko moo tax ñuy topp politique histoire Baye Tahirou ak Baye Farba daanaka lan ca xam bariwul waaw moo tax day baax parfois ma tarax laxi daaj dugg ci ruq yi ak rogo jeer yi maanaam di mbiic di wër man noonu laay def am ngeen jàmm gars yi dama leen a indil benn vidéo boo xamante ne mi ngi wax ci deal projet vidéo bi nag wax dëgg yàlla dafa concerné ñaar ñi nga xamante ne fan yii ñi ngi ciy ŋaam maa ngi dégg nag ay repos médical ak problème de santé non bëgguma dégg loolu alaam na koy naan kaju déet waxuma déet loolu du jàll de visite médicale yi repos médical yi saa yi bàyyi far bi dara jotu ko lu dul yaram bu bari jàpp ko barke yow mal xiyam bu dee suukar la médecin yaa nga feey bu fekkee xorom la médecin yaa nga kaso ba noonu naa ab kaso day ami docteur moo gis naa ngay bindi lettre yàlla bu bik am kaso ba un médecin a visité Baye Farba il a un problème de traumatisme crânien il ne peut pas coucher son peine cay kaso bàjjo bi yal nañ ci yàlla musal ay ŋaam ma ni ko ci yal na ma yàlla musal ci ŋaam gaa yi déglu leen vidéo bi day wax ci deal projet ñu ñëwaat parce que Baye Tahirou non tay le national barke yow mënoo Baye Tahirou woyof bopp la def nag barke yow mal xuloo jël basar ma ni Baye Tahirou Sarr moo mënoon a dund ba dund sàppi ko mu dee ci fer pele barke non dee ci fer pele dem àjjana ci fer pele te du xam luy kaso du xamit luy langue politique mais lépp lu dal Baye Tahirou rek Baye Farba non ci fer pele lépp lu dar Baye Tahirou Baye Farba parce que Baye Tahirou moo doon dépôt bi naa def coono deal projet mënoon ngaa dund ba dund sàppal doo xam luy kaso waaye nag comme lii la yàlla dogal na tëg wërsëg lu jàmm ci sabab moo tax doy lu baax moo tax doy lu baax xam ne Baye Tahirou non kenn mënta wax lépp lëfa ngi ci mim réew doola di bay baa buñ dunde non loolu lañ bëgg mu jeex ci fer pele gars yi dama leen tegal vidéo bii ku ko jàngul ci histoire maga la ko nettali sélection bi ma def nii tey bu ci nekk def na ñetti at yii ñeenti at da ngeen koy déglu maanaam jaay doole goo xam ni Tahirou Sarr ci boppam daan na ko jaay doole ñenn ci population bi wala ñenn ci askanu Sénégal pour yéen ñi nga xamante ni yéen a xamul histoire bi fan la tàmbalee yàgg na mais lii nag mi ngi concerné suuf maanaam ñoom problème ñoo xam nga ñoom seen problème terre leur problème terrain waaw famille Sall suuf famille Ngom suuf famille Sarr suuf maay tooñ nag waa Saareen seen yoon nekku ci am ngeen jàmm ma excuse me de Baye Saareen ajo attaché au ceinture ci faire pele mbégte bu rëy lañu am gannaaw bu ñu xoolee li nga xamante ne moom la Tahirou Sarr def ñëpp xam nañu ne Covid 19 bi mu fi ñëwee mooy sénégalais bi nga xamante ne joxe ne 1 milliard ñëpp di ko rafetlu. maye di def ay teranga na dimbali boppam dimbali ña nga xamante ne ñoo ko sopp dem wuyu ji juge bu ñuy wax Mamadou Seck wax ka la nga xamante ne moom lañ koy tuumaal si naka la demee. Sofico SA
luñ doon wax si moom yëpp dara amu si man ku ma xam ne man damay jàppale sénégalais yi waaye lu dul dëgg duma si ànd nakate Tahirou Sarr dem na si banque yi lépp lu mat 40 milliards di indemniser ay famille yoo xamante ne dañu nekkoon ci ay difficultés seen wàllu terrain. ñu ma jiiñ ak luubal te ki ma jiiñ luubal googu mooy Tahirou Sarr xaw ma ko tey xaw ma ko ëllëg xaw ma ko si fu jegeñ xaw ma ko fu sori bindanteewu ma ak moom kayit joxanteewu ma ak moom ay xaalis. mais bu ñu jël ñi am doole di joggate ñi nga xam ne ni dañu amuñu doole loolu rafetul ci dëkk. Tahirou Sarr sama yaay daf ko loué magasin. mooy coow li ci li ñuy ñëw nii. mooy coow li ci li ñuy ñëw. Tahirou Sarr jour bi ñu denc sama yaay mi ngi taxaw ci biir bam ci biir armée bi loolu war na ko yee mu jël magasin bi sous-loué ko laaj 9 millions lekk. moom Tahirou Sarr moom Tahirou Sarr jox magasin bi pharmacie. bi ma jógee voyage ma ñëwul foo bàyyi woon Chicago Sport nga ñëw fekk fa ñu def fa insigne pharmacie dana la jaaxal ci sa kër foo juddoo ma ñëw laaj ñu woo ndaw si muy Seynabou Diouf Téraminique mu ñëwee ma ne ko yow kan moo la jox fii mu ne ma Tahirou Sarr moo ma ko jox ma woo Tahirou Sarr téléphone Tahirou Sarr fekk ma foofu ñu dugg ci oto bi ma ne ko yow Tahirou mais kii nan la def ba jot ci magasin bi mu ne ma dama associé ak moom pour liggéey ak moom ma ne ko Tahirou Sarr man booy plateau la Tahirou Sarr yow jàngoo nan nga mën a associé ku xam ne dafa jàng ba am ay diplôme pharmacien am loolu mënul nekk ndax man gëwuma loolu da nga sous-loué magasin bi bon muy dugal ak man nag ci ay affaire pour xam nga jënd ma ak yooyu man mënuma jënd. ah oui waaw ndax mënuma jënd sama alal mënu ko. lu mu doon jéem luy firndeel jënd boobu. waaw ndax xam nga nit boo ko ci lim gën a bëgg boo ko ci woowee te man xam na ne chauffeur camion la ñëpp a ma xam mu di ma wax ne ma damay jëndal camion ma ne ko man Tahirou Sarr soxlawuma camion ci biir otoom bu toogee toy nii ma wax ko soxlawuma loolu man du ma lekk sama yàpp yaram man samay rakk laa ko bokkal. ba instant bi may wax ak yow état amee na ko lu mat 80 milliards nit ku mel noonu bu fekkee ne dafa liggéey bu mel noonu mu am ñu xamante ni dañuy ñëw di la informer wala du la wax lu xamante ni ne dara amu si man la sama cër ma ñëw wane ne li nit ñi di wax du dëgg. taxaw naa ci yoon di laaj samay àq ak samay yelleef man ak samay bokk. buñ sukkandikoo ci journal bi di l'Observateur tey nag daan nañ daal di xam li nga xamante ne si nag moo di grand banditisme ba nga xam ni daan nañ daal di am au cœur de l'État ci loolee sax nag muy xamle homme d'affaires bi di Tahirou Sarr Mamour Diallo ak ki nga xamante ne si nag moo di le receveur des domaines de Ngor Almadi ak gouverneur bu Dakar wante ki nga xam ni moo di le trésorier payeur général ñoom ñooñu nag dañoo daal di monter li nga xamante ne si nag moo di ay faux dossiers pour détourner li nga xamante ne si nag moo di des fonds publics. boobule dossier sax nag daan nañ koy daal di confier ñi nga xamante ne si nag moo di waa sûreté urbaine te ñoom ñooñu sax nag bis bu ñu paree ci bile enquête mun nañ ko daal di jébbal ki nga xam ni moo di le juge du deuxième cabinet wante it ay arrestation jàpp nañ rek mën na ca daal di am. te moom waratul sax dem ndax atte moom dafa ne yóbbu na ma cour cassation ba gañe ma wax ko ci kanamu commissaire te loolu du dëgg nga mën a taxaw ci kilifa gu toll nii ngay wax li nga xam ne ni yow loolu amul ay sa waay li doy na waar. mi ngi noonu gars yi doy na waar léegi comme yàlla def na bàyyi Tahirou nga cay ŋaam comme yore loon porter plainte man de loolu laa gis lii def na 3 ans ba 4 ans yàlla def na seen alal bàyyi Tahirou ñëw na siif ko foqati ko ci carte nag dooleem ci pouvoiru Macky Sall ah léegi nag bàyyi Tahirou ma nga cay ŋaam moog bàyyi Farba lii moom bu leen rëcce yàqu yi porte leen plainte porte leen plainte daal laa gis man voilà pour yéen ñi nga xamante ni parfois du ngeen xam coow nu mu demee lii lenn la ci lëf li nga xamante ni bàyyi Tahirou laale na ci lenn lu tuuti bay jëluma waa mbaan de jëluma waa mbaan de waa ñoo joor laa jël ak waa joor gi bàyyi Tahirou diil projet lii lépp bàyyi Farba nag parce que Tahirou nee naa leen mënoon naa dund ba dee du xam luy politique
barke yow mal xiyam ndax ba muy feete miliyaaram bu njëkk moom Tahirou Sarr boobu Baye Far baa ngi pare di bareel Baye Abdoulaye Wade ab ruumam barke yow mal xuloo jël basar Baye Far ba fexe ba iri ko ci langue politique yaakaar ne yaay bu ñuy dóor alal réew mi di ko deppo muy am ay traçabilité ca maanaam bu ñuy roñ daal di yóbbu ca Baye Tahirou maanaam du am fay daal parce que Baye Tahirou boo ne rek ñun la kooku milliardaire la kooku lim yor moo ko moom ndekete Baye Far Baye muuroo Baye Tahirou ci fer pele léegi nag Baye Far ba ciy ŋaam Baye Tahirou fekk ko ci fer pele voilà deal projet voilà les résultats de deal projet ku corriger sa bopp en tout cas ku Baye Tahirou yoreloon ab parcelle ma nga cay ŋaam demal porte pele lii laa gis de lii laa gis ku Baye Tahirou yoreloon parcelle demal porte plainte barke yow mal xuloo jël basar déet bu nu kenn raye ko wax nag bu yëfi jàll ñu naan walla moo fi jëloon fi mu ne nii ku mu yoreel demal ŋaam ya porte plainte ma nga cay ŋaam voilà lii mat na ñetti at barke yow mal xuloo jël basar Ousmane Sonko lii la daan wax maanaam moomeeli askan wi kenn nit bëgg koo jël maanaam jariñoo ko ba pare jënd man daal Baye Tahirou fi tam bi mu yoroon ci parcelle man jaa Baye Tahirou daal suuf Baye Tahirou mooy dikk fekk la sa parcelle ngay móol mu dikku siif ko samp ay potoom nga wax mun la danga ma koy jaay far force nga jaay ko ci fer pele mu avance la doo jot weccet moom fa la lépp doxee ta man ma noppi sax coowal milliardaire xaw ma lu ci 100 francs di wuti ma ne ko sama ngañ ci coowal milliardaire man la fa gi ci même réew barke yow mal xuloo jë non on a touché yéen ñi nga xamante ne daaw leen suivre politique lii lenn la ci histoire yi ci réew mi yépp mi ngi fi barke non mi ngi fi de on a touché def na ñetti at vidéo yi ma leen tegal histoire suuf deal projet la fa ngi ci même réew ma noppi man Baye Tahirou am nga jàmm doylu de yàlla am na lu mu ci wax nit da ngay doylu mënoon naa dund ba dee du xam luy kaso mënoon naa dund ba mu teddee daa yàgg waaye Baye Far ba moo ko iri dugal ko ci biir yëf yi ni ko kaay ñu bay séddoo ma ne ko ci mbete toolu bay daawur jóob ya kaay ñu bay séddoo mi ngi noonu bay séddoo moom bu fekkee jiw fa mu jóge baaxul moom yàgg-yàgg ciy ŋaam rek mbaa tool ba booy la fa ngi ci mim réew de barke yow mal xiyam